te jamono ji wax dëgg yàlla defe naa soxla wuñ loolu Sénégal yëpp dañu war a jàppoo booloo liggéey xool luy jëmale réew mi kanam ku ne téye ci. kon jéem a taxaw ba nga sang ñooñu teg ko jaay ñu ko c'est un problème aussi. ñaari livre yëpp maa ngi ak moom liir naa ko bokk naa si nit ñi ko liir ku tapé si internet di nga liir livre bi ci livre bi lay def règlement de compte ak général Abdoulaye Fall ak général Moussa Fall. réewum jomaay jom mooy fay maa ngi fàttali ko ay jamono booy xas nit ki da nga koy naan soit sa xelu jën bi nga yor soit sa xelu mbër bi nga yor ay waay mais bon. c'est pas méchant Modou Xarañ Lo nag moo ñëw indi lu bees tàq xarañ moo ñëw indi xel ci làmb ji ak muus toppul doole képp yem ci waaye daf ci ñambaas xel moo tax askan bi ne ma Jadine 72 heures Modou Lo yi doo ci wax ma ni leen yaa xayti lu ma ciy wax man doomu Parcelles laa unité 7 lañ ma ngéntee 22 laa amee bac te say nambe ca unité 10 yàgg na maa bégal ni mu ko yàgg defalee Modou Lo ci boppam 250 francs nga am sa pain nambe bu baax waaye nag kuy bëree daanu te neexul ba neexul mais xarañ daanu nga tey Ansoumana Baba Touré nee na he is part of it maanaam ci la bokk yo welcome grand bi Diagne Binta yàgg bawul dara dee leen commenter rek wallaay Azim su ma mënoon tudd ñëpp kenn du mer ku lim nag doo matal loolu moo ma dal damay lire seeni commentaire lu ci bari ku ma tuddagul rek xamal ni bés a ngi ñëw bindal ma ci commentaire yi Jadine ci la bokk maa ngi ñëw Dame Diop par exemple vidéo yëpp lay commenter wallaay Azim taxul mu xaddi tey nag la bësam Dame sama doomu baay ziar naa la def leen ni Fatoumata Silla abonné leen te bindal ma ci commentaire yi Jadine ci la bokk léegi ñu àgg 100 000 abonnés yi Lalla Aïcha Diallo ku bees la ci la bokk dalal ak jàmm cher Lalla waaw seetlu naa aussi ni vidéo bi ma ànd ak madame tax na yéen soxna yi ngeen gën a gis seen bopp ci chaîne bi am na sax ñu naan naa démissionné bàyyi madame mu continuer loolu dinaa ci ñëwaat seetaan leen vidéo bi ba mu jeex ñi ma war a tudd dañoo bari te faaw ma ñëw ci Ali Kalaj bi wala sax Modou Kalaj ndax sunu mbër mii di Xarañ Lo képp ku mës a yeewoo Parcelles Assainies xam nga lu tax ñu tuddee ko xarañ tur moom day wuyu boromam waaye tey mu mel ni politique ak intérêt personnel tax na Modou muus mi waroon màgg doon gaynde taxawal Sénégal dafa mujjee wàcc ba chaton sax ëpp ko gëdd. waaye li may wax rek parce que man loolu mooy am sax fekkuma fi parce que dama tëggi woon julleewu ma fi kooku amoon na lu mu leneen lu waroon gën a tal lu ñëw fii di wax ci ay parrainage ak sport parce que benn du domaine am te liñ ko dénk defe naa ne muy yow muy man ku ci nekk maanaam dañ ci am yaakaar pour suqali suñ dëkk muy pétrole énergie ak yooyu noonu maanaam amoon na lu ko gën a doy sëkk que di wax li nga xam ni maanaam laaj ñu la ci sax. man li ma jaaxal ci mbir mi mooy ni Birame Souleye dafa joxe exemple rek daa fekk ni booy seet li Sénégal moomal boppam sénégalais bu nekk buy wax bëgg a jël exemple bu rëy dina tudd làmb waaye nag làmb moo toll foo xam ne benn minorité moo ko yor ñi nekk dëgg-dëgg ci business bi làmb mujjee doon boo leen dajale woon ndax sax mat nañu 100 personnes that is the question surtout nag ak nguur gi weesu ndax xam nañ ni sénégalais dafa fonk làmb moo tax ñu use mbër yi comme ñoom dañoo jàpp ni mbër amul xel ñu def leen ay marionnette saa yu ñu bëggee divertir nit ñi rek woo mbër yi tëgg làmb drapeau du chef de l'État loolu la Birame Souleye wax ni amatul maanaam nguur gi amul sañ-sañu jëfandikoo làmb ngir nelawal askan bi c'est aussi simple que ça. te li may wax chaque fois rek promoteur mënul sukkandiku ci parrain pour tëgg làmb tey ku nekk xam ne combat yu mag yi dama la di nga teg ci taal bi ay 200 et quelques millions wala 300 pour décrocher ko tey parrain xaw ma lu muy jox promoteur yi mais xam naa ne loolu du la sax mën a fay benn 2% wala 1% sax ci mbër bi xam nga. ba tax na Sénégal la ñun ñëpp ñoo ko bokk ñun ñuy ay sportif yàlla nattuñu ci. tey ñu yor suñuy kër di dimbalanteeg ñu bare dañu bokk ci réew mi tey ñoom dañu waroon ñëw xool lan mooy jëmale làmb kanam ñu jàpp ci. ba nga xam ni làmb du soxla diw wala diw pour tëgg làmb mais am na wax yi nga xam ni. du waxu ku ñuy wax kilifa sa nit nag moom boo demee xam nga ba lu ëpp say wax nekk njombe noppi da ciy gën surtout lu nga xam ni du sa domaine parce que du sa domaine boo ci waxee njuum da ci yomb xam nga ba tax na daal affaire mu ngi noonu
ñoom lañu yàlla jiital ñu jiitu di ñaan yàlla na yéen bi woyof ci ñoom ba yaakaar bi Sénégal yi ba am ci ñoom yàlla def ko nañu teg affaire ci yoon yemale yépp. Birame Souleye dafa ni kuy tuddee ngalawaay na nga tuddee Sénégal tur wi na ko Sénégal moom te sax mbër dafa déggul rek ndax ni askanu lëmb mën a taxawee ci làmb benn wala ñaari nit képp mënuñu ko te Modou dafa ne promoteur dina teg ci table bi 200 wala 300 millions fan la xaalis boobu jóge xanaa partenariat publicitaire yi ndax arène nationale buy jël 20 000 personnes man de gëmuma ni mën na génnee xaalis boobu xaw ma nag nañ ne kon sponsor yi ñooy teg xaalis boobu ci kaw table bi fi Modou juumee nag mooy moom champion la dëgg la dafa far ba xeeñ xunn waaye nag képp ku fàtte ki la fal folleeku te budul woon askanu Parcelles Assainies muy 1 ba 26 ñooñu di fees dell ak apes kon Modou Dakar du la xam massa Sénégal ba politiciens yi di la utiliser kon boo kii askan bi dénk te ñu ni li mu wax ñun Sénégal ñoo ko wax dëgg yàlla boo ciy wax xarañ loo war nga ci mën a wax ak yar ak teggin bi ñu la xamee xarañ loo waaye nekk fii di aj bakkan mel ni ku nekk ci signature contrat wax dëgg yàlla du sa cër yow ñun tuuti wax job lu bari lañ la xamee yaa ñu ko tàmmal xarañ bëre daan ñibbi. li may wax chaque fois rek lii xew ci Sénégal at yi yëpp passé chaque fois man dama doon ñaan ñoom président bi nga xam ne kuy réconcilier les Sénégalais la. tey bu ñëwee bu ñu amee kenn ki nga xam ne ci ndawu président bi la maanaam am na ay waxu polémique yoo xam ne waru ko indi tey loo gis fii ci Sénégal rek am na ñi nga xam ne bëgg nañ ko am na nga xam ne bañ nañ ko tey indi yeneen polémique yi nga xam ni noonu làmb mën nañ ci nekk di waxanteeg ay ñooñu làmb muy indi yeneen polémique ci Sénégal te jamono ji wax dëgg yàlla defe naa soxla wuñ loolu Sénégal yëpp dañu war a jàppoo booloo liggéey xool luy jëmale réew mi kanam ku ne téye ci pas ay waxu polémique. D'accord. vraiment nag man dama sax xàmmeetul sunu xarañ loo mais xarañ ani sa xarañ yi tëdd yow kat tekk nga daan def arène nga daan wane sa bopp tuuti wax bëre daan ñibbi mais vraiment toog ci plateau di tilimal der niruwu la lii Birame Souleye wax ñun askanu Sénégal ñoo ko wax du ni dañu leen iñaane seen wërsëg waaye lépp loo leen am tey xam leen ni ci ñun la jóge xarañ yow da ngaa déggul rekk waaye askan bi wan na la fi mu la teg ak loo far ba nga daanee ñoo la tingoo mat nañu ko daan defee ànd ak yow ba sa kër jubileendoo ak yow waaye nag askan bi waxoon na ak yow waaye Modou ndax déggoon nga déggoo woon kay ndax lii fii la ñu fekk. ci waxtu yi askan bi soxla woon seen baat yéen a ngi doon kàppar ñi ci kanamu président réew mi amoon yaakaar ci yéen ngeen am yaakaar ci nguur waaye nag ku leen ci mere day sonal boppam ndax mbër kat nee nañu amul xel alors wax dëgg yàlla waruñu leen woon xaar ci ngeen inventé pëna lii képp a tax Kona matul mbër jamono ji ñoo ngi noot seen askan di dóor ak a damm seeni rakk di leen tëj ak a rey li ma leer mooy Cheikh Wade yàgg naa génn jubilé sa victoire ndax Parcelles Assainies 1 ba 26 néew na lool ku fay yeewoote àndoo ak xarañ loo xanaa man te mennum bés ba ngay bëreeg sama mbër bi Eumeu Sène la woon man képp maa amul woon ndam bés boobu noonu biir Parcelles askan bii lañu xañoon manifestation pacifique foofu ca ACAPES ñu ànd ak yow ba sa buntu kër am yaakaar ci yow jébbal la suñu bataaxal vraiment fàtte xaju fi xarañ loo xarañ loo bés bi ñii nga gis ñu taxaw déet du ay rubekat de du ñu bëggoon xajamal sa victoire non non ñii nga gis nii xarañ loo mooy ñi la topp depuis jamonoy mbappat ñun ba ngay gune ci lañ la ràññee xarañ loo ba ngay dawal sareet lañu xam fa nga jëm xarañ loo ñii teewoon ñëpp yaa leen fa indi waaye am na leneen lu doon riir ci xol yi ñu foogoon nag ni ñoo bokk bëgg-bëgg banlieusard
li ñuy dund xam nga ko yow waroo far ak kenn kuy noot sa askan sa droit la nag waaye ñun xamewuñ la ragal xarañ loo ñëw ñu woon ngir ruube la xarañ loo dañoo bëggoon nga jàllaleel ñu sunu kàddu tey nag wan nga ñu ni sa bopp moo ñu la gënal du ni bañ nga ñu naam waaye nag nangul ni da nga abandonné sa askan da nga ñoo sànni ci mbedd bi say waaye di ñu dóor ak a rey Moodu nga ne ci tekk ndax ragal lu la xañ sa wërsëg xanaa da nga fàtte ni ñun ñoo la fal xarañ loo boo àndee ak sa askan bul tiit bul ragal wax dëgg yàlla waxoon nañu la fa ñu féetee boo àndoon ak ñun tey di nga weesu fi nga ñu tolloon waaye xoolal sa bopp tey toog ci plateau di teesante moo la dese keppe kaato waa ma ni sax yow mbaa abonné nga ci Jadin TV ah abonné go ah d'accord yaa ngi may doore seetaan waa abonné nag c'est pas méchant soo paree nga partagé liker commenter positivement xarañ loo comme yaa ngi dooree agsi nag bindal ma ci commentaire yi Jadin bees la ci la bokk dinaa la tudd ci sama vidéo yi di ñëw incha allahu rabbi waaye nag bu yéexee bul découragé de yàgg bawul dara jàppal rek def ni Malick Jafune xaar na turam ba sonn ndeysaan waaye tey la tey Malick ziar naa la déggal njaayeen bii tamit maam Cheikh nee na man lay xas sant bu naqari man jóoba jubba saajum ko jëma ca bayti Maodo ma des caat vraiment maam Cheikh mi moo xoromu rek duma la sax faale bi koor gi jàllee ba tey njaayeen yi dañoo sawar Masamba sax ab njaayeen la def leen ni moom abonné leen te ngeen bindal ma ci commentaire yi Jadin ci la bokk njaayeen yi nag tey toppe ngeen ma fu kenn xamul Moustapha Ndiaye yàgg na ci chaîne bi maa ngi lay jaajëfal bu baax Ndiaye Diatta Ndiaye Omar Diatta nee na ci la bokk mbaa loolu leer na kay Omar Diatta amal jàmm frère Papi Sakho moo ngi nuyu Jadin ak Jadina maanaam madame Jadin en tout cas gis naa ni ngeen ko accueillir pourtant mënoon ngeen ma def ni ngeen ko def de mais garaawul surtout nag mbokk jigéenam yi yéen moom da ngeen di sot li abonné ci soxna yi bees bi madame feeñee mënuma koo compter baax na dinaa leen ko indilaat incha allah Papi Sakho signé naa sa carte membre tey yaa ngi ci biir frère Amadou Yadali moo ngi sama dëkku xol bii di Ndar Géej moom nag nee na day bàyyi de bul def loolu waaye Amadou yow tamit yàlla xam na ni su ma sañoon tudd ñëpp ba tax na saa yu ma gisee ku commenté mere ma rek sama xol day jeex tàkk ku nekk ci yéen na jàppee boppam borom chaîne bi bu kenn xeeb abonnement wam like am wala commentaire am yéen a jàpp ci liggéey bi ba mu agsi fii kon boog jàpp leen rek te wa bàyyi ku ma tudd tamit na nga commenté rek te xam ni bés a ngi ñëw dafa am ñu ma dégg nag déjà ñu bëgg a jaxase président Diomaye ak askan bi ñu ni borom ñaari tur la dalal wax dëgg yàlla jaruñoo sax tontu Michel moomu ku mu mënti doon tamit mbirum ngóor jigéen indiw ko Sénégal et puis sax sunu gaal gii président États-Unis wàcc na fi te loolu moo ko fi indi woon mu leer nañ lu tax waxoo leen ko bés boobu li ko président Macky Sall tontu woon moo ngi ci taarixu réew mi pareegul woon ndax dañoo am diine ngor yar teggin ak yeneen valeur il fallait préparer leen fexe ba mu bokk ci débat bi am sax ay artistes yu koy promouvoir fexe ba au moins chaque année am coowu góor jigéen dem sax ba ay góor di fóonante ci kaw scène ak yeneen xeetu polémique yu ni mel lépp rek ngir ñu dem ba soofantal ko ba bés bu ko système bi di légaliser fii ku ci àndul ñu stigmatiser la tuddee la homophobe yow yaay doon ki bon mais bref dinañ ci ñëwaat ndax ren faaw ma ñaan Wally Ballago Seck nekkoon na bàyyi xel sunu ndey ji fi jóge au moins année bii na bañ a promouvoir drapeau bi ngir leeru sunu yaay jaaga peut-être peine perdue lay doon dinaa sonal sama bopp te du jariñ dara ndax contrat bi sûrement dese yaay bokk ci te ñaata at la Wally signé that is the question ren ci la bokk am déet time will tell en tout cas mois de juin mu ngi ñëw mu nar a doon weeru tabaski bu sama baat mënoon dugg ci xolu Wally kon wallaay azim année bi dara du ko jaral mu sol drapeau góor jigéen yi
Pape Alé Niang la ñu dénk RTS. général Moussa Fall jóge na ci bopp gendarmerie. quant à Babacar Touré Kewoulo nag moo ngi dëggu ca la mu gëm. affaire Moussa Fall règlement de compte la. nit yi di ko wax ay bakken yu rot. moom muy wax intégrité général Moussa Fall xaritam de longue date. mu mel ni nag moom ak Pape Alé Niang wutee nañ ci xalaat lool sax. nga mën a taxaw na damay setal ay deru nit te Sénégalais yi xam nga ne damay jéem a ragal ay deru nit waay li ngeen séq leen ko mais est-ce que saagawoo ñi nga xam ne seen doom daf cee daan seen jarbaat ak keneen parce que lépp fii la ñu fekk balaa ñuy bëgg a tàppe xol yeeg yooyu faaw ñu def vérité réconciliation moo tax di yëkkati yenn kàddu yi te li ma gën a jaaxal wax naa ko bële passé ma ne damay dégg saa su Moussa Fall ma ne leen à force de vouloir défendre Moussa Fall xanaa Moussa Fall dafa am lu mu def du moom rek police def na kon di jéem a seetal ay nit te góom bi mi ngi fii ñooñu xam lu ñu def police def na tey jii lii dëgg mooy question bu simple tey benn chercheur bu doon bëgg a bind livre ci séquence 2021-2024 3 ans ñu ne dafa may manifestation ñu ne des manifestants ont été tués am na lii fi xew ñu ne yaayu 87 morts mu neex mu naqat question indispensable bu ñu teg ci table bi dinañ wax ne kan moo jiite woon police kan moo jiite woon gendarmerie te buñ ko waxee dinañ tudd Bokar Yàgg tudd Moussa Fall ndax période boobu ñuy wax ñoom ñoo fi nekkoon ndax bañ fi jëlee Ousmane Sy Bokar Yàgg ñëw ñu jëlee fi Jean-Baptiste Tine mi Moussa Fall looloy dëgg tey kuy bind livre munoo bañ a bind ñaar ñooñu seen tur ci li may wax la séquence de la barbarie bi nga xam ne dund nañ kenn mënu ci dara loolu bu Sénégalais yi chaque jour doon def ay nit di def ay émission di ragg tamit mënoo ko dindi te dinañ ñëw ba ci kanam nga xam lu tax mënuñu ko dindi kon jéem a taxaw ba nga sang ñooñu teg ko jaay ñu ko c'est un problème aussi day gën a métital xolu ñi ñàkk. ragg général Moussa Fall mi nekkoon ci bopp gendarmerie ba lu bari di xew day métital xolu ñi ñàkk lii la ñu bari mere Babacar Touré bu Kewoulo ndax moom ci xam bi mu xam général bi la mën a tënku bu xoolee ci boppam képp mën na jàpp ni ñëpp ni moom la ñu mel Massa Moussa Fall mi mu xam depuis waxambaane sûrement ndeysaan xamul sax ni ay nit ñàkk nañu seen bakken mais bref en tout cas Babacar Touré Kewoulo moom règlement de compte la wax. ma ni leen nag pour le cas Moussa Fall ci li nga xam ne xam naa ko bu yàgg man dama leen wax ay tur dama leen wax Aziz Ndaw dama leen wax dama wax ay tur dama wax général Abdoulaye général Tine dama leen wax ay tur dama leen wax capitaine Touré dama leen wax Omar ñi def ñu loolu ñu tuddee enquête interne te man gëmuma ni enquête la ñaar ñoo ko def colonel Arsène Sambou ak colonel Omar Diouf ñu ngi fii ñoom ñi ma wax ni ñëpp duñu ay xale ñi ma wax ni ñëpp duñu ay ñoo xam da nga leen di tuumaal nañu génn ñu wax wala nañ ma porter plainte ci li ma wax dama ne problème dafa am diggante Moussa Fall ak ki nga xam ne mooy Aziz Ndaw bu yàgg la problème la boo xam ne ça date de 2007-2008 règlement de compte boobu xam nga Sénégalais yi bëri na ñi nga xam ne dañu dégg livre rek bind nañu livre bu lu tax kon Aziz Ndaw livre mu ngi nii kon ñi nga xam ne seetaan nañu ko li musuñu ko lire ñaari livre la génn muy pour l'honneur de la gendarmerie sénégalaise ak beneen bi mu tudd beneen bi mu la mise à mort d'un officier ak beneen bi nga xam ne le sens d'un engagement ñaari livre yëpp maa ngi ak moom lire naa ko bokk naa si ñi ko lire ku tapé ci internet di nga lire livre bi ci livre bi lay def règlement de compte ak général Abdoulaye Fall ak général Moussa Fall. ñoo ko déggandoo règlement de compte la ko Babacar Touré Kewoulo jàppee allahu ahlam wax leen ma ci yéen seen xalaat en tout cas tey Moussa Fall nekkatul général ndax dañoo war a suul lépp mu jeex lépp jaar fi tàbbi géej ku for néew ñu jiñ ko gaal yi wala justice day laaj ñu leeral lépp that is the question en tout cas réewum Bassirou Diomaye Diakhar Faye jom képp moo fiy fay à bon entendeur nag salaam